salaam sama gaay tey jii di ko wan leen comme boo doon statut sa photo te doo gis bi lan moo ko waral ak naka nga koy dindee ñoo ngi lay ñaan bala ñoo dem di la expliquer kaa ba ne bu fekkee ne vidéo bi neex na intéressé na la nga sem te dañuy dem suñu statut ñu xool ba xam ñu xool biñ dugal na statut il y a 2 minutes bii nii ñu xool wax am na ay vues wala lu mu bind ni ñu xool def la bindal impossible de voir les vues parce que vous avez désactivé les confirmations de lecture dans premier temps mon compte est confidentialité comme lii nag boo ko bëggee dindi naka ngay def ba photo wala vidéo boobu dugal statut nga gis ko nga mën a gis bii da ngay dégg si les 3 points yi nga gis ci kaw après nga dégg si paramètre nga xool ñu bind compte ma ci kaw mu ngay bës su ko defee nga bës confidentialité mooy fi nekk ci kaw mu ngay bës nga xool fii ci 5e bi rek ñu bind confirmation de lecture da ngay dégg fekk comme cose bi dañ da ngay kosewaat nga activé waat ko boog activé nga daal di génn xool ba xam génn daal dem vérifier ñu vérifier xoolaat statut bi gis na lam la binduloon fii dañ na ngay dafa bindal pas encore de vie après ñu xool suñ beneen WhatsApp bi dem xool ko ba xam ñu liir ko ba xam après lu ñuy indi waaw gis nga vie nañ ko nii après ñu génn xool ba xam ñu demaat ñu xool gis nga sama gars yi tey vidéo bi loolu la woon ñoo ngi leen di ñaan ngeen partagé da ngeen abonné da ngeen seen vidéo bi dañuy jàppale bu baax a baax si liggéey bi